Information. Monsieur les journalistes, merci chers confrères d'avoir répondu à notre appel, le mouvement, le réseau des intérêts du Baol. Bon, aujourd'hui, nous organisons une conférence de presse, vraiment pour se prononcer sur des questions d'actualité, sur le plan politique, économique et social. Bon, aujourd'hui aussi, le mouvement est là. En tout cas, je suis Alpha Ousmane Ndiaye Zola, je suis journaliste de formation, je suis le porte-parole du régime. Il y a Mohamed Sen qui est le coordonnateur. C'est un juriste de formation, c'est le coordinateur du mouvement. Et M. Amdi Moussa Fambaye, c'est le secrétaire chargé des relations publiques du mouvement, c'est un professeur de l'enseignement secondaire. Après ça, je donne la parole à M. Amdi Moussa Fambaye pour qu'il nous fasse des prières durant ce mois béni de Ramadan, pour que Dieu puisse exaucer nos vœux et nous pardonner nos péchés. Je vous remercie. Allez-y. On salue toute l'Assemblée et pour aller rapidement en besogne, on prie pour que cette rencontre donc, se passe dans les conditions qui sied et que vraiment tous nos souhaits soient exaucés par la grâce de Dieu et par la bénédiction de ce mois béni du Ramadan. Donc, vous avez la parole, monsieur. Salam alaikum, je vous remercie. Je remercie l'assistance. Je vous salue en qualité de coordonnateur du mouvement RÉSIP. Je suis chargé de vous lire le discours liminaire dont nous intitulons discours opening siège. Opening siège parce que vous l'avez bien constaté dans ces conditions que nous organisons cette conférence. C'est un siège que nous venons d'avoir. Nous avons fini de faire la peinture. Nous n'avons pas encore du courant, l'électricité. Pour défaut, la Sénélec nous a dit que d'ici les prochains jours, nous allons recevoir notre courant. Donc nous sommes obligés de faire cette manifestation dans ces conditions que nous ne voulons pas, toutes nos excuses. Pour la lecture du discours. Discours opening siège. Nous présentons le mouvement RÉSIP, le réseau des intellectuels du Baol. Le RÉSIP est une association de droit privé regroupant en son sein toutes les catégories socio-professionnelles de la ville de Diourbel. Donc, comme son nom l'indique, il s'agit bien d'un réseau, un cadre d'échange, de réflexion, de proposition de solutions durables, d'alternatives crédibles, d'orientation, donc de stratégie, ainsi que d'une politique de développement communautaire. Ce cadre est bien composé de professionnels, des étudiants, des élèves, des artisans, donc toutes les couches de la société, on peut dire. Ce mouvement aussi, c'est fixer des objectifs sur lesquels nous pouvons lire ou dire quelques mots en soutenant toujours que le mouvement œuvre dans la promotion du développement. Dans la promotion du développement, donc dans tous les secteurs qui intéressent le développement. C'est pratiquement donc tous les secteurs de la vie sociale. Bon, nous avons cité ici le développement durable, le secteur du sport, les loisirs, culture. Bon, nous avons aussi cité l'éducation,
la formation, entre autres. Donc, je peux dire que pour jouer donc, une partition radieuse en la construction donc, de l'essor économique et social de cette ville, donc le RESIP veut définir, veut créer, veut mener des stratégies, des politiques d'aide, des politiques d'orientation, de choix, de guide pour la réalisation de l'ensemble de ces préoccupations. Donc nous avons dit que tous les secteurs sont concernés. Tous les secteurs sont concernés, donc tous les secteurs seront étudiés et tous les besoins aussi seront identifiés. Et nous saurons à ce moment quelles sont les stratégies définies pour mener des politiques de développement efficaces, des politiques de contribution, des politiques de renforcement, des politiques d'accompagnement, donc des politiques de réalisation significatives, des réalisations aussi positives. Bon, le mouvement a ensuite décidé de mener certaines activités. Donc des activités qui sont diverses, des activités citoyennes, des activités donc pour renforcer la solidarité, des activités pour le rayonnement, des activités pour booster l'émergence de la commune de Diourbel. Elles concernent principalement donc ces activités de définition, de réalisation de projets structurants de développement communautaire, de définition, de réalisation de projets environnementaux et d'assainissement du cadre de vie, donc de définition et réalisation de projets citoyens sur l'éducation, la sensibilisation et la conscientisation. Donc de définition et réalisation de projets d'encadrement, comme je l'ai dit, donc, mais cette fois-ci dans l'assistance, l'orientation, dans la création, la formation et la gestion de projets, et guide sur l'entrepreneuriat donc, et le leadership. Le mouvement aussi compte organiser des conférences, des symposiums, des séminaires, des colloques. Mais le mouvement a omis de dire que des rencontres avec la presse. La presse, oui. Donc, ce sera sur des thématiques d'actualité, sur les actualités d'envergure qui intéressent pratiquement tout le monde. Ensuite, le mouvement compte mener des rencontres citoyennes, patriotiques, c'est-à-dire aller vers les populations. Le mouvement aussi compte jouer un rôle de défenseur, des droits de l'homme. Le mouvement aussi donc compte mener aussi des projets compte définir des projets et aboutir à des réalisations, des projets d'autonomisation, de valorisation de la femme. Donc la liste n'est pas exhaustive, mais c'est pratiquement les grandes lignes des activités que le mouvement compte mener au sein de la commune. Maintenant, pour terminer, il y a les enjeux de l'heure. Et au sortir des échéances électorales municipales et départementales, le mouvement, donc, à l'occasion, salue l'organisation et le déroulement du scrutin. Le mouvement félicite également l'élu, le maire Malick Fall, et magnifie aussi l'acceptation par les candidats déchus du verdict des urnes
C'est un acte fort, selon le mouvement, qui renforce la démocratie et qui favorise ensuite la transparence dans tout le jeu électoral. Donc, à peine terminé, d'autres élections, celles législatives de juillet 2022, ont démarré à l'étape de la collecte de parrains. Donc, le mouvement considère qu'il est grand temps de faire focus sur ces élections qui se profilent à l'horizon et dont vraiment les premiers pas sont en train d'être posés. Donc, et le mouvement veut aussi mettre en branle le critère populaire appelé le nouveau type de député. Le nouveau type de député, c'est juste un slogan, c'est un slogan, mais qui peut aider la population à vraiment orienter leur choix sur un député capable de nous représenter à l'hémicycle. Un député qui mérite le nom d'honorable. Donc nous avons dit quel profil donc promouvoir pour le département de Diourbel, quelle personnalité politique pour répondre aux critères populaires, un parlementaire digne de ce nom, un parlementaire qui pourra être à l'origine même d'une proposition de loi, parce que nous avons fait constat que tous les députés qui représentent pratiquement le département Diourbel, que ce soit dans la proportionnelle ou dans la nationale, nous avons rarement entendu des députés qui, au niveau de l'hémicycle, évoquaient la cause diourbelloise. Donc nous voulons aussi un député, un parlementaire qui exhibera donc tous nos problèmes, toutes les difficultés que nous rencontrons, nous Diourbellois, un député aussi compétent, qui a le bac au moins. Et je pense que l'État du Sénégal même devait inscrire ça dans les réformes de l'Assemblée nationale. Un député qui représente une communauté devrait au moins, c'est un minimum, c'est le minimum requis d'avoir au moins un diplôme, c'est le diplôme de franchise, le baccalauréat. Et un député capable donc de nous représenter et de défendre nos intérêts. Monsieur, madame, les journalistes. waaw ñu ngi leen di nuyuwaat di jéem a tënk rek li fi suñu coordonnateur Mohamed Sène wax ci wolof di wane ne kuréel gi ñu yore mooy réseau des intérêts du Baol maanaam kuréel gi nga xamante ne moo ëmb kàngam yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Njaareem ci diiwaanu Njaareem intellectuel yëpp ñu ngi ci bokk am na élève am na étudiant am na toutes les catégories socio-professionnelles ñun nag li ñu tax a jóg mooy jéem a fexe am ay jataay ay ndaje yoo xamante ne dañ fay waxtaan di fa sottantey xalaat pour tënk loo xamante ne bii dina mën a jëmale Njaareem kanam ak doomu Njaareem mën ci gis seen bopp. leneen li ci des mooy am na nag loo xamante ne bii mouvement bi bëgg na ko mooy objectif maanaam jéem a yëngu ci wàllu jàngale jéem a yëngu ci wàllu social jéem a yëngu ci wàllu sport maanaam ci bépp domaine boo xamante ne bii rek Diourbel bu ñu ko defee dana jëm kanam réseau des intérêts du Baol ñu ngi ci taxaw di ci def seen kéemtulaay kattan vraiment pour loolu mën a antu. ci kaw loolu tamit bokk na ci dinañ jéem a teg ay stratégie maanaam nas ay pexe xool naka la ñuy jàppalee doomu Njaareem ak Diourbel compétence fi nekk naka lañ koy boolee vraiment pour ñu mën ñu jëriñ. leneen li ci topp nag mooy activités yi maanaam namm nañu def activités yu bëri fii ci Njaareem réaliser suñuy projet bokk na ci cadre de vie maanaam nekkinu environnement sunu nekkin ci biir Njaareem gën ko ñoŋal bokk na ci tamit jàppale ndaw yi ci wàllu éducation jàppale ndaw yi tamit ci wàllu sport loolu lépp nekk na loo xamante ne bii réseau des intérêts du Baol ñu ciy taxaw ci kaw loolu it loolu pour ñu mën ko def il faut ñu def ay conférence def ay ndaje ay symposium maanaam weccoo ay xalaat pour lépp lañ fay jëlee ñu mën ko tënk ci benn document mu mën a jëriñ waa Njaareem loolu aussi nekk na suñu yéene suñu objectif bu ñu bëgg a def waaw. leneen li ci des nag mooy xam nañ ne jamono yi ñu toll dañuy waaj a dugg ci ay élection ay jongante mooy jongante député comme pare nañ ci élection législative yi
ñu ciy profité waale di remercier maire bi nga xamante ne moo gagné muy maire Malick Fall di remercier aussi tamit ñi nga xamante ne ñoom la doon jonganteel parce que ñooñu vraiment c'est des démocrates nangu nañu verdict urne yi ñooñu nangu nañu vraiment askan bi du ñu choisir donc ñoom tamit ñu ngi leen di remercier ci li ñu def loolu parce que loolu mooy dundal démocratie loolu mooy suuxal suñu démocratie fii ci diwaanu Njaareem li ci toog mooy élection yi ñu ngi waaye ñëw waaye dafa am ñun lu ñu lancé mooy ñun bëggatuñu bàyyi Diourbel waaye rek nit ñëw imposer leen benn député wala ñu fal koo xam ne xamuñu ko tey ñun lu ñu bëgg mooy sensibiliser wax ak askan bi ci profil maanaam ci nga xamante ne bii moo ñu war a représenter à l'Assemblée nationale naka la war a mel yan compétence la war a am ban daywa la war a am ban njàng la war a am parce que ñun dañoo jàpp tey war nañu am un nouveau type de député comme ni ko sunu kàng naataangoo amee seen waxee un nouveau type de député mooy député bu nga xamante ne bii war na mën a nekkal Njaareem war na mën a leen représenter ci assemblée bi suñuy problème suñuy bëgg-bëgg lépp loo xamante ne diiwaan bi soxla na ko député yi mën ñu teewal foofu ci hémicycle bi mën na défendre suñuy problème mën na défendre problème mu diiwaanu Njaareem moo tax nag ñu ne dañuy def un nouveau type de député nouveau type de député boobu nag dafa am ñoo xamante ne bii ay critères maanaam melokaan moom dafa war a am ñun bëgg nañ comme ay intellectuel lañ député yi bëgg nañ mu jàng au minimum mu am bac député bi bëgg nañ mu am compétence am xarañ ci benn domaine boo xamante ne bii leer nañu ne bu demee assemblée nañu fa mën a taxawal député bi bëgg nañ aussi mu nekk homme politique boo xamante ne def na ay réalisation fii ci Njaareem ba waa Njaareem yëpp a gëm ko bëgg nañ mu nekk homme politique boobu loolu nag dañu permettre wax ak askan yi pour ñu mën leen a wax fii ngeen di fal ak kii ngeen di fal maanaam dañuy orienter askan bi pour ñu mën a def un bon choix loolu nag la ñu waxoon mooy le nouveau type de député slogan bi ñu lancé te vraiment ñu ngi ñaan ay doomu Njaareem yoo xam ne am nañ compétence bi ñu mën ñoo teewal assemblée nationale loolu la ñuy ñaan ñoo ngi leen di gërëm lay sant su ngeen amee question avant loolu bu amee question léegi waaw. maa ngi leen di leen di wax ak force d'état yi di insister ci maanaam député bi ngeen yaakaar pour Diourbel comme vous êtes un réseau d'intellectuels yaakaar naa ne xalaat ngeen ci déjà vous avez anticipé ci mbir moomu su ñu leen laajoon ban tur ngeen war a joxe tey si tey kan la war a doon ci alors bon yaakaar naa ne Diourbel bëri nañ ay kàngam yu fi nekk yoo xam ne ay doomu Njaareem lañ def nañ fi seen preuve tey mën nañu citer ku ci mel ni Pape Modou Fall parti président du parti Dëgg Moo Wóor vu ses réalisations yi mu def Diourbel ak compétence am bu mu am ak niveau bi mu am niveau intellectuel bi mu am yaakaar naa ne kooku boo ko yóbboon assemblée tey mën na teewal foofu assemblée mën na teewal foofu Njaareem mën na représenter foofu dignement la commune de Diourbel ku ci mel ni Diomaye nekkoon candidat ci élection yi passé Diomaye am na niveau intellectuel bi Diomaye am na background bi am na bagage intellectuel pour mën ñu teewal assemblée nationale ak ñu mel noonu ak ñeneen comme suñu limee dañuy juum moo tax ñu bëgg a tënk ci ñaañoo rek waaye yaakaar naa ne Pape Modou Fall vraiment bu demee assemblée nationale il sera le beau député vraiment il pourra défendre l'intérêt des populations de Diourbel au niveau de l'hémicycle. Vous êtes prêt à défendre? Hein? Vous êtes prêt à défendre? Question bi mooy bu ngeen waxee da ngeen ñaari question bu la ngeen est-ce que mën ngeen ko imposer policier parce que c'est le système bi moo ko imposer est-ce que nit ñi nekk tool da ngeen a war a organiser ko ba pare pour que waa Diourbel donc procédure boobu loolu mooy première question deuxième bi mooy est-ce que mouvement bi am ngeen leer mooy de pose à question et aussi est-ce que nekk mouvement politique Grand Bayo problème nga bëgg indi quoi bon foofu laay njëkkee Grand Bayo bu mujj bi non du mouvement politique pour être très clair c'est pas un mouvement politique c'est un mouvement de développement boo gisee lu ñu tënk fii ak lu ñu wax ci li ne lii mooy activités yi nga xam ne ñun moom lañ bëgg a def di nga ci mën a génnee ne li ci gën a bari ak li ci ëpp lépp ci mbirum koom-koom la luy sooxat luy mën a suuxat koom-koom parce que ñun suñu xalaat bi yëpp ci loolu lañ ko bëgg a def léegi nag politique aussi lu mënul ñàkk la parce que politique mooy doxal koom-koom yi donc ñun ci politique ci wàllu politique faruñu
ànduñu duñu dugg duñu bokk mais lépp lu taxaw rek ci wàllu politique te yitteel ñu ñoo mën ci joxe kàddu dinañ ci sànni kàddu te kàddu bi day doon kàddu bi gën bi ñu am yaakaar na mooy gën parce que buy defar lay doon. ci ñaareelu question bi nga ne ndax am na suñuy les moyens de nos ambitions non pour dire vrai non mais comme ça la vie elle est faite de connexion car macha allah am nañ ay nit yu ñuy duggalanteel am nañ aussi ay partenariat yu ñu bëgg a nouer ak ñoo xam ne waxtaan yi jib na ba noppi am nañ yaakaar ne du yàggaat dara ñu dégg ñu signé ay protocole d'accord ci liggéey yu ñu bëgg a def parce que boo liiree programme bi xam ne laaj na ay finance te ñun ay kii lan rek lu bëri mënuñu ko donc ñooñu dañ ci am yaakaar ne dinañ ñëw dugal ci seen loxo bu baax a baax pour que li ñu wax fii ñu mën ko def. dinaa rebondir aussi un peu ci benn question muy ki ngeen waxoon sànq ci diggante profil bi parce que profil bi ñun dañ ko décrire ne nii leen bëggee waa ji ki ñuy représenté nekk ko mën na doon ku nekk dégg naa nga tudd Diomaye Dioum man je suis pour l'ascension jeune Diomaye il est jeune jeunes yi lañu war a jàppale lañu war a dooleel ñu dem ci kaw Pape Modou il est jeune effectivement mais les Diané là Pat Diané si je ne me trompe pas dame boobu elle est jeune ñooñu moom war na nekk ay ñoo xam ne war nañ leen a mën a jàppale leen nag jàppale bi day xool ki nga xam ne aussi identifié na problème mu njaareem parce que ñun bu ñu falee kenn ñu jàppale ko mu dem te kooku xamul suñu problème bu demee du ñu représenté ah aujourd'hui ce qui se passe à l'Assemblée nationale mooy que nous avons un député qui répond oui ou non sans pour autant savoir sax li ñuy wax ce qui se passe à l'Assemblée ay député wu benn kii la coalition wala benn affaire. Information.